bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy faral di def ci Facebook bi ñoo ngi leen di nuyuwaat di gërëm seen ànd ak ñun di ko rafetlu tey ñi ngi waxtaan ci weer wi nga xam ne moo dugg si muy weeru tamxarit wi xam ngeen ne tey la benn fan ci weeru tamxarit bisu tamxarit gi ci boppam mooy bisu fukkeel bi muy doon talaata bi ñu jëm jëlsee mooy doon bisu fukkeel bi di doon bisu tamxarit bi li may wax nii nag mooy ñi nga xam ne gis nañ weer wi comme ku nekk Arabie Saoudite ak réew yi gis weer wi waaye bu dee koo xam ne daa sukkandiku ci réewam te fekk gisaguñu weer xañ na kon suba la ñuy doon seen benn lépp moom du ci doon problème mooy bis bi nit ñi jàpp ne bis booba la weer wa tàmbali rek bis booba lañ leen di jàppal. weeru tamxarit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci daan soññee ci woor ko nee na woor gi gën ci woor yi ginnaaw weeru koor mooy weeru tamxarit woor ci weeru tamxarit kon ku bëgg a farlu ci wàllu woor bu weeru tamxarit duggusee loo daan woor rek day ba nga xam ne weeram duggusi na heure boo wooree ci weeru tamxarit yaa ngi woor gi gën ci woor yi ba mu des woor vraiment weeru koor boobu moom moo gën ci koor yépp beneen mbir ba moom bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam soññee na ñuy woor bisu tamxarit ci boppam mu ne dafay effacer bàkkaari at mi ko jiitu kon heure boo wooree bisu tamxarit faral nañ sa bàkkaari at mi jiitu yépp kon bis boobu ku ko mën a woor na nga ko woor bisu tamxarit bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu ko wooree dafa waxoon ne bu année bi delsee dana woor bisu juróom-ñeenteel ba boole ko moom ndax loolu da cee bëgg a wuuteeg yahud yi ndax ñoom dañ daan woor bis boobu mu ne bu année bi delsee day wooraale bisu juróom-ñeenteel bi kon far ba laa année ba delsiwaat mu daal di génn àdduna kon bu fekkee ne da ngay topp sunna da ngay woor bisu ñeenteel ba woor bisu fukkeel mooy bisu tamxarit bi ci boppam ñaari fan yooyu yëpp ngay woor bu la neexee nga dolli ci sax bisu fukkeel ak benn ba boo ko mënul it nga woor bisu fukkeel bi ak bisu fukkeel ak benn bi waaye bañ a woor bisu fukkeel bi kese loolu mooy li gën waaye boo mënee nag moom ñetti fan yëpp ngay woorandoo mooy bisu ñeenteel bi ak bisu tamxarit bi ci boppam ak bisu fukkeel ak benn. bokk na ci li sax ci yi amoon ci bis boobu mooy ci bis boobu la yàlla labaloon Firawna ci géej gi hadis boobu ñëw na ci Sahih Bukhari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñëwee Madina fekk yahud yi di màggal bis bii di ko woor mu laaj leen ne na ko ci bis bii la yàlla muccaloon waa banu Israil ci seen noon bu muy Firawna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy woor moom it kon loolu wér na ci danañ ci faral di tudd nag ay yeneen yu bare bari comme bokk na ci ne bis boobu ci la gaalu noox ga teeroon loolu xadis boobu mu ngi ci musnadul imam ahmad waaye nag xadis boobu wérul donte nag wéree digga mën naa am àggul ci xadis boo xam ne dañ naan mawdu la waaye ci sanad bi dafa am majhul ci nekk xadis boobu daal wérul mu ne tukkee sukkandiku ba wax ne loola sax na ca waaye Muusa moom ci bis boobu la ko yàlla musaloon ci Firawna labal ci Firawna loolu moom lu wér la bis boobu it bokk na ci xew-xew yi ci xewoon mooy Xuseyn bis boobu ci lañ ko faatoon bis boobu ci la génnoon àdduna xam ngeen ne histoire la mu génn Madina dem Iraq boobu ay xeex am ci diggante jullit ñi ba moom ci bis boobu lañ ko rayoon léegi nag Xuseyn moom surtout yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la moom ak Xasan
ñoom ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooy sayida shababi ahlil janna maanaam waa àjjana yëpp ñooy seeni sang ñi ci waxambaane kon ñoo ci gën ay ngëneelam yu rëy rëy bis boobu ñu ko rayoon ray googu ñu ko ray ak tooñ la boo xam ne bu métti la waaye kuréelu jullit ñi dañ ciy séddalikoo ñaari xaaj yoo xam ne kenn ci ñoom lam cay def jaaduwul ba ci njëkk xaaj boo xam ne heure bu bis ba del si waatee rek dañuy taxaw naan dañuy mettitlu la amoon nañ koy mettitloo mooy dajaloo di jooy ak di fob ay jaasi di dóor ci seen kaw te paaka di gaañ seen bopp di tuur ay deret di def ay mbir yoo xam ne di mbëkki mii rek moom daal yi fi dof yu ne da nga gis ñu def ko ñu ne dañuy naqarlu la xewoon ñooñu dañoo du yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa aaye woon bu nit faatulee nga di ko yuuxul ak di ko jooy di def yëfi saalit loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko aaye gu tara sax ci ay xadis yu bare kon ku fekke woon waxtu woo muy faatu sax nga def loola wuute nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askuma nag bu waxtu wa del séeri nga ñëwaat taxawaat di ko defaat kon ñooñu ñu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle lañu ñeneen daal di jóg ñoom ne dañuy def bis boobu mooy seen bisu feet goo xam ne dañ ciy bég mooy ña nga xam ne ñoo àndoon ak ña rey Xuseyn ñoom di ci wane seen mbégte ne dañuy kontar ñële di ci tusngalu ak di ci def ay mbir yu bare yoo xam ne day wane mbégte ñooñu it juum nañ benn musibam jullit ëpp na nit di ci bég parce que maanaam musiba moo xam ne sëtub yonent sallallahu alayhi wa sallam lañu rey loolu musiba la ñaareel ba moo di ne bu dee ne ñële lañ def lu xaraam la bidaa kenn du ko faje bidaa moo tax sax am na ñoo xam ne ñoom def dañuy def loolu jubluwuñ ca bég ca musiba ma amoon waaye dañ ne comme que ñee dañ ko jàppee naqar ni dañuy faj bidaa bi ñu ni dañ koy jàppee ak feet ñu ne leen déedéet bidaa di kenn du ko faje bidaa mbir mi bu fekkee ne ñi ngi def loo xam ne yàlla digalu leen ko yow doo ko faje ne damay def contraire waaye da ngay def rek yow la ci yàlla digal kon ña nga xam ne ñoo ci topp sunna mooy ñi nga xam ne ñaar yooyu yëpp duñ ci def dara duñ ci feeñal ay naqar di fopp seen bopp di dóor di def yooyu noonu dikk noonu duñ ko def ak feetet boo xam ne dañ ciy feeñal ay mbégteeg yu mel noonu yëpp ndax ñaar yooyu yëpp benn du ci sunna kon liy sunna mooy nga jàppe ko comme yeneen bis yi doo ci def dara doo ci feeñal dara am na xadis yu ñëw yoo xam ne day wax ci mbir yooyu xadis yooyu benn wéru ci kon du benn buñ mën a jaamoo yàlla am na xadis buy wax naan ku ci yaatalal sa njaboot dañuy am nangam wala yu mel noonu ku ci tusngalu yooyu yëpp xadis yooyu yëpp benn wéru ci maanaam du yoo xam ne mënees na ci sukkandiku mukk ba teg àtte kon nañ xam ne bisu tamxarit li ci sax mooy woor boobu rek moo ci sax yeneen yiñ ciy def yëpp naan da ngay jàng lefraas junni yoon da ngay defi cere di këpp bool yi da ngay def nii yooyu yëpp ay bidaala yu nit ñi def te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo aaye woon ba ci julli gu ñu koy jagleel mooy julli tamxarit julli googu boo doon wër ci xadis yi sax da nga ko dul gis kon yooyu yëpp ci ay nit fent la yooyu dañ ko fent ci diini ji ay bidaala yu nit ñi def te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo moytandiku loon ñu topp bidaa mu ne wa iyaakum wa muhdathaatil umuur nee na maa ngi leen di moytandiku loo yi ñuy sos ci diini ji daan ne fa inna kulla muhdathatin bidaa nee na lépp luñ fi sos ci diini ji bidaa la daan ne wa kulla bidaatin dalaala te nag bépp bidaa bu ne nee na ak cànkute la kooku àtte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bidaa mooy lu ñu sos ci diini ji maanaam mbir moo xam ne da nga koy def di ci jaamu yàlla loolu te fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digalu la ko saxaaba yi nekkuñ ci woon di ko def nga ñëw yow di ko def loola mooy bidaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag benn àtte rek la ci jox nee na moom bépp bidaa bu ne ak cànkute la kon loolu nit ki bu mu koy def mukk ndax boo ko defee bëgg ci tuyaaba doo ci mën a am tuyaaba ndax yaa ngi def bidaa
te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd nee na koo xam ne képp koo xam ne jëf nga jëf joo xam ne amoo ci sama ndigal nee na dañ la koy delloo. toujours foofu dama ciy joxe misaal mu leer ci ni jaamu yàlla bala moo mën a doon jaamu yàlla nit ki da ciy am ndigal boo ci amul ndigal mënta doon jaamu yàlla même bu dee ay julli même bu dee ay woor même bu dee ay wax mooy ca sànni jamra ya. booy sànni jamra ñetti place ñoo fa nekk yoo xam ne fa ngay sànni jamra daa am booy njëkk a jot am boo demee dawaatee ay 10 mètres am booy jotaat boo dawaatee 10 mètres am wala lu ko ëpp sax day ëpp 10 mètres am booy jotaat. bis bu njëkk bi mooy bisu tabaski gi boo ñëwoon ci bi ngay njëkk a jot nga sànni ci li nga sànni baaxul boo ñëwoon ci bi ci digg bi nga sànni ci li nga sànni baaxul ca ba ca mujj dong nga mën a dem sànni juróom-ñaari xeer mu daal di jeex. ñaareelu bis bi ci ñett yëpp ngay sànni ñetteelu bis bi ci ñett yëpp ngay sànni ñeenteelu bis ba doo sànni benn xoolal loolu kon bis bu njëkk ba benn dong nga mën a sànni mooy ba mujj ba boo sànni woon bu njëkk bi baaxul lu tax parce que ndigal ñëwu ci keroog bis boobu ndigal ma nga ñëw rek ca ba mujj ba kese. bisu ñaareel bi ñett yëpp ngay sànni boo sànni woon benn dong bàyyi yeneen yi baaxul ndax lu tax ndigal li lim ñëw mooy ñett yi kon boo ci dolliwaatoon boo ci manqué loon benn baaxul boo foo jaar def ñett yi bi ki noonu bisu ñetteel bi bisu ñeenteel bi ndigal ñëwul ci benn moo tax boo ci sànni baaxul bis bi mooy ayaamu tashriq bu jeexee bisu fukkeel bi ak ñeent boo demoon ne da ngay sànni jamra sa sànni jamra baaxul parce que ndigal ñëwul ci benn kon mbir mi ndigal la maanaam bala ngaa def dara na fekk nga am ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nit ñi lii ñuy def nga xam ne dañuy jékki-jékki jël ay mbir moo xam ay julli la moo xam ay xeetu tudd yàlla yu mel daal di koy jagleel ab bis ne bis sàngam nañ def nangam ak nangam te fekk boo leen laajoon lan moo ci seen ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuñ fuñ ci sukkandiku loolu mooy bidaa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon aaye te yonent bi nag dafa matale dana leen fa inna kulla muhdathatin bid'a nee na luñ ci sos ci diini ji nee na loolu bid'a la bu kenn ñëw nag naan montar yeeg yooyu lu ñuy jublu ci bid'a mooy ak jaamu yàlla maanaam mbir moo xam ne yaa ngi koy def di ci jublu jaamu yàlla kooku moom dañ ne la loo ci sos bid'a la waaye bu dee yi nga xam ne nag ay aada la ak yu mel noonu ay montar ak avion yooyu yëpp yooyu deesu ko tudde bid'a ci diine mukk loolu bokkul ci buntu bid'a yu mel ni àtte yooyu lañ bëggoon a leeral ne kon daal li ci sunna mooy woor yeneen ci def yëpp bu ko ci na ko nit ki sori bu dee daa bëgg a tënk boppam ci alquran ak sunna ñoo ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen aar leen boole leen yéen ñëpp ci ñi nga xam ne ngeen di dañuy xeeñtu ndigali yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko jëfe di jéem a bàyyi ay tereem di jéem a tënk dund gi yëpp ci ay ndigalam ak i tereem jazakumullahu xayran barakallahu fikum ahsanallahu ilaykum bul fàtte nag partage vidéo bi pour ñeneen mën cee jot pour mën cee jariñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam kan nee na ku tegtalew yiw yaaka koy def yéen a bokk atte barakallahu fikum ahsanallahu ilaykum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh